mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ci seen chaîne Aïdou Many TV waaye itam lépp rek ci waajtaayu gàmmu gi boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci burdu yi bunt bu nekk ñu ànd ci ak yéen la cay nekk ca leer ñu ñaan yàlla kenn ku ci nekk mën caa ñeeramtiku mu mën a doon lu lay mën a jëriñ ci sa dund fii ak fa ñu jëm ba tey ñi ngi ci juróom-ñeenteelu bunt bi nga xamante ne nii ñi ngi ko jagleel tawasul bi nga xamante ne nii moom imam Bouchri am na ko jëmale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Pape. waaw Seydina Mohamed tabarakallahu ci 9e buntu bi ci burdu lay wane rek burdu téere bu am importance la téere bu mat a jàng la mais téere boo xamante ni tamit fépp fu ñu koy jàngee ci réew mi rek képp kuy jullit ak foo mën a bokk parce que du affaire u tariixa yonent bi ñëpp a ko bokk wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi loolu la Cheikh Hadji Malick incarné ba bëgg ko yaatal ba àddina bi yëpp mën a jariñu ci burdu. bokk ci li tax sax moom mu am lu bari boo ko fi dem jëli burdu loolu lépp ci ouverture pour ouverture kon jàkka yi koñ yi les bourdes populaires yi ñuy organiser ci région yi ci département yi loolu yërmande la ci Sénégal te it jullit yëpp war nañ ci participer mais fii nag day def tawasul ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci boroomam xam nga yenent bi mooy baabullahi ayumrin ataahu min xayrika la yadxulu maanaam yenent bi mooy secrétaire u yàlla imam soo gisee bu ñuy joxe ñaan ni nañu jàng fatiha salaatul fatihi ubbee ko ñaan bi fatiha salaatul fatihi ñu tëje ko ñaan bi yenent daf ni addu'aawu ma bayna salatayni mustajabun ñaan su amee su ko ñaari salaatu séqee yàlla daf koy nangu moo tax ngay dégg bu ñu ñaanee pare ñu nañ ko tëje salaatu ala nabi wala salaatul fatih mais Bouchri muy nag li mu doon tagg yenent bi yëpp dafa am lu mu bëgg de waaw jokkute fi lan la woon mooy bëgg na ëllëg su taxawee ci kanamu yàlla du ko topp dara moo tax mu ne qaddamtuhu bi madiin astaxilu bihi zunuba umri mada fi shi'ri wal qidami gis nga waa tasawuf dañuy wax ne ki taxaw ni man awma bàkkaar dafa fëgg dënnam ne amul bàkkaar ñu ne ko yow wujubuka zanbu sak am rek bàkkaar la bi nga waxee loolu rek wax nga loolu leerul kon am nga bàkkaar ci wax bi wujuduka zanbu kon amul ku mën a mucc échappé ci bàkkaar yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndimbalal yàlla la ko yàlla épargné ci jaam yi ci ndimbalal yàlla su ko keneen amoon mu yam ak ñëpp te yemul ak kenn mu yam ak ñëpp te yemul ak kenn sallallahu alayhi wa sallam te teewul doon na def effort digganteem ak boromam ngir yàlla jéggal ko mais loolu dafay jàngale comme un leader boo xam ni ñi topp sa ginnaaw war nga leen wan yoon wi ñuy jaar ba mën a jubóog yàlla ba pare bañ di naagu aussi ci sa dudd ba yaakaar ni mën ngaa mucc ci bàkkaar mën ngaa du si bàkkaar moo tax Bouchri di wax ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak it ni ko damay bañ a dunde diine dafa am ñaar yu am dunde diine ak dundal diine gis nga fa yaa asharata nafsin fii tijaratiha lam tastari diina bi dunya walam tasumi xam nga kii dunde diine nga xam ni yàlla dafa wax ni am na ñoo xam ne alladina yastaluuna kitaab allahi ñi nga xam dañuy jaay aaya yàlla bi nga xam ni la Cheikh Hadji Abdou doon wax ni ki toog ak président de la république te am dëgguk yàlla wax ko parce que yàlla ngay waxal boo toogee ak ministre des finances am dëgguk yàlla wax ko te xam ni yàlla ngay waxal mu ni su fekkente nag man li ma doon wut ci yenent bi di àddina rek ma ci ñor ak jaay diine pour dunde ko kon man dafa mel ni perte na tax mu ni maa ngi woo fa yaa asharata nafsin fii tijaratiha li ma doon def yëpp kenn taxoon ma koy def mooy sayyiduna Muhammad kon nag lam tastari bi diini waaw lam tastari diini bi dunya walam tasumi dégg nga
ci mag ñi def naa sunu maam Seex Xaadim moo ko waxoon waaw ni ku jël sa diine jënd ko àddina perte na waaw kon Bouchayru mi ngi wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ni xam naa ne nag ku am kóllëre nga yow Yonent bi ba ma yëg ni su ëllëgee trophée bi ngay joxe man nga koy jox fa inna li zimatan minhu bi tasmiyati muhammadan Bouchayru nag ku garaaw la. c'est parce que xam nga boo nekkee nandite. waaw booy wax ak kilifa da ngay ku bëgg ci ceres njaboot. da ngay neexal njaboot ga waaw doom ya wala mag soo bëggee ci moom dara mel ni ku koy jay wala nga am foo koy téye ngir suba nga bëgg am gain de cause. parce que xam nga turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñi ko xam duñ ko sàllalu maanaam tëb rek ni Muhammad loolu c'est interdit parce que du xorma du respect lu tax ñuy wax son excellence lu tax ñuy wax yaa mawlaaya lu tax ñuy wax le xalif général parce que yaa ngi xormaal turam Yonent bi tamit dañu war a xormaal turam ndax bilaata muy tudd Sayyiduna Muhammad amul ci àddina ku tudd Muhammad sunu yaay Amina bi mu nekkee jigéen ju wérul ba am 6 mois lañ ko yëgal isa wadaxtihi sammihi muhammadan macha allah ca la turu Yonent yu Muhammad ñëw moo tax wala yuxaasabu jalilu man ismuhu muhammadun aw ahmadu yàlla du atte du réglé du topp ki nga xamante ni gane na àddina baayam ni tëf ni Sayyiduna Muhammad moo tax Bouchayru nag moom mu pointé foofu ne ko na fa inna lii nag zimmatan dañu amante kóllëre man ak yow kóllëre gi nag minhu bi tasmiyati muhammadan man dama judd sama baay tudde ma Muhammad yàlla baax ma lay tagg tey nag yow wa huwa moom dafa mel ni dafa dugal Yonent bi wa huwa awfal xalqi bi zimami mu ne ko yow yaa gën a matal kóllëre ci képp ku yàlla bind yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom kóllëre la mu ne ko nag yaa gën a matal kóllëre ci képp ku yàlla bind mu ne ko Bouchayru nag bu yowmal xiyaamee bu ko Yonent bi décoré moom imam Bouchayru ci liggéey bu rëy bi mu def àddina yëpp seede ko mag ñëpp naw ko moom Bouchayru bindul téere bi rek bind na am si mais lan mooy particularisé bii ba nëbb yeneen yi ba kenn mënta sax xam ni am na leen lu bind. li ma wax ci njëlbéen ba maanaam baatinu leeru Yonent bi da cee dugg parce que Yonent bi dafa participer ci téere bi fa mabda'ul ilmi fiihi annahu basharun Yonent bi moo participer wa annahu xayru xalqillahi kullihim fi mu jaar ak Yonent bi ba egsi fii mu ni àddina ñoru ko ci li ko ci ñor rek mooy am ngërëmal yàlla am reconnaissance Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag damay wax ni Seydi El Hadji Malick defal na ko ci liggéey bu rëy moo tax ëllëg trophée bu mu mën a am bu gëstoo dina ko jox Seydi El Hadji Malick kon nag tey li war àddina bi war julit yi war taalibe yi ñu concentré wu ci les 10 jours de Bourdou partout ñu koy jàng ci àddina bi ngir yàlla wàcceel ñu jàmm ndax àddina bi soxla nañu ko àddina bi soxla nañu koom te Bouchayru wax na ni donte moom koom-koomu àddina taxul muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw walan yafuuta al ina minhu yaddan taribat waaw inna al xayaa yunbitul azhaara fil akami waaye ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko jàngee yàlla wàccel la xéewal boo ko jàngee yàlla wàccel la tawfeex boo ko jàngee yàlla wàccel la taysir loolu nag yàlla na ko yàlla fayal ñu ko sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak njabootam nag bi ko taawu. waaw déjà loolu jaar nañu baax nañu taxaw ci. waaw ak njabootam bi ko taawu liggéey bu ni mel. depuis Maodo. radiyallahu taala anhu suñu maam jóge feeg léegi. ñu demee ba gis ni que lekk bi mi ngi ñëw de génération en génération. te boobaak léegi kenn newul accam. njabootam tam am nañ ngër. la ko dalee ci alxalifa almarhuma Cheikh Seydi Aboubacar Sy nga xam ni à l'âge de 37 ans ci la Seydina Cheikh amee maqaama xatmiya
ci la doonoo bàyyam Cheikh El Hadji Malick 37 ans ci la Cheikh doonee maqaama xatmiya mooy xatmul wilayati sëñ Babacar nag ci la doonee Cheikhu Tidiane doonee ko Cheikh El Hadji Malick doonee ko Cheikh Omar Fouti doonee ko bépp muxaddamu tarixa bi bépp xutbu keroog à l'âge de 37 ans moom nag mu taawu ko ba indi ko tey fii mu indi ci turandoom bii di Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibnu Alaaji Mansour yàlla na dund la bàyyam yi dundoon ak maamam yëpp yàlla defal ko ko la maamam démb bu na dundoon yàlla defal ko ko parce que héritage la boo xam ne dafay continuer dafa am continuité mais am continuité boo xamante ne dafay ànd ak ay rénovation moo tax nga gis burdu populaire yi partout dans le monde rawatina fii Sénégal kon nag imam ñu ngi ciy gën a soññ jullit yi di leen ci gën a ñaax ñu bàyyiwaat xel burdu fu mu amee rek ku nekk dem fa jànge ko rawatina nag bàyyi xel télé bi di Aynou Mady TV ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ay résumé la ci bunt bu nekk fa tabarakallahu yàlla nañu yàlla may nag dégg ak topp incha allah loolu la ñu indiwoon ci 9e buntu bi. jaajëfal ko bu baax a baax El Hadji Pa Abdou Faty Niang ñu nekkoon ci juróom-ñeenteelu buntu bi nga xamante ne rek ñi ngi ko jagleel tawasul bi nga xamante ne nii Mouhamed Bachir mi ngi ko doon def Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ñaan yàlla lépp lu mu ci doon sàkku ci leer yàlla borom subhanahu wa taala sédd ko ci ba mu doyoon sëkk Cheikh Seydi Hadji Malick Sy yàlla bu ko ci kenn ëppalee waaye itam yéen ñii di seetaan yàlla na leeru Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di gidde seen ay pas ba keroog ñu leen di fekk ci incha allah loolu moo nekkoon li ñu leen indil ci seen juróom-ñeenteelu buntu ci buntu bi incha allah suba ñu daal koy jeexal ak fukkeelu buntu bi jaajëfal leen ñaan leen di kontaan ci déglu bi ngeen ñuy dégloo ak seetaan bi ak topp bi di ñaan ngeen di wéy di commenter di partager ngir mu gën a mën a yaatu incha allah. salli wa salim daayiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aynou Mady TV fas yéene na amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi buntu bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam buntu bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki buntu yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaanaale ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Faty Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf waajtaayu gàmmu 2025 ci Aynou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67